keef boo ci defee ñetti tomb day changer phonétiquement et cetera pour que lettres yi nga xam ne amul ci alphabet arabe te am ci wolof ñu mën ko à partir de l'alphabet arabe mën ko bindee wolof. kon loolu je crois que amul benn conclave bu tëj ay universités yu dajaloo pour ñu tënk loolu convention la ci suñu biir donc noonu la ko alpulaar bi mën defee ak bambara beeg keneen mais langue suñu ay làkk mënul nekk lu dul langue d'initiation pour comme ni ngay jàllee ci wolof jëm ci arabe nga jàllee ci sa langue jëm ci français wala anglais ba noppi peeg nag les outils du monde actuel nga xam ne dañ ci war a gaaw dafay avancer à une vitesse fulgurante doyen nga baal ma man noonu laa gisee côté alphabétisation du ma wax sax souveraineté linguistique parce que chinois yi kenn gënu leen souverain linguistiquement mais l'anglais s'impose à eux parce que dañuy war a ubbeeku dañu war a jaay dañu obligé di liggéey anglais. Arabie Saoudite kenn gënu leen souverain linguistiquement ay arabe la ñu làkk ko te arabe di làkk bu mëtale bu complet bu scientifique mais terewul dañuy liggéey ak anglais boo demee màkk boo làkkee anglais ñu tontu la seen alkaati yeeg seen nit ñëpp dañuy làkk anglais donc loolu ndegam ñooñu ñoo mën loolu te am làkk bu mëtale nga xam ni élément scientifique yi may wax yëpp mën nga ko wax ci arabe mais mënoo ko wax ci Europe parce que amul c'est à créer ndegam ñooñu ñooy utiliser l'anglais comme outil de travail ak chinois yi nga xam ne seen làkk dafa mëtale asamaak ñun on doit aller vite léegi nag loolu man moom laay sànni ci kàddu doyen parce que sama xalaat la rek léegi xaw ma ndax intervenant yi war a ñëw nañu sànq ci sama intervention dama dagg sama raisonnement bi may fàttali ni année 68 di dëkk bi yëngatoo ba jaxasoo général Jean-Alfred Diallo chef d'état-major ba woon dafa bindoon bataaxal Senghor ak autorité politique yi jox leen ligne de conduite loolu yëpp comme ni ko sëñ bi mu waxee ay régulateurs sociaux yu ñu am la en plus de ceci pour que Sénégal bañ a dugg ci gutu donc loolu tënk la woon ci Senghor pour mu jëfe ko te bu ko jëfewul woon xam naa armée comme ni ko constitution bi may day jël nguur gi may fàttali rek ni constitution Sénégal dafa ni dëkk bi bu yëngatoo da ngay voter état d'urgence fukki fan ak ñaar bu fukki fan ak ñaar yu weesoo te jàmm dellu siwul dañuy passer à l'état de siège état de siège mooy armée mooy doxal te armée Sénégal on parlait de patriotisme lañ doon wax musuta bëgg a àgg foofu ak Sénégal armée Sénégal musuta bëgg jël nguur gi dafa mës di tënk politique yi ci ñu jël seen responsabilité ci ñu respecter constitution bi te ñu respecter askanu Sénégal kon gannaaw 68 boobu en 88 événement yi ne doon fàttali ngeen xam ni ñaari weer ak fukki fan ak ñaar la ñu xeex ak Abdou Diouf laata muy bàyyi armée da doon waajal boppam pour passer à l'état de siège ñu tuumal leen ni dañu doon jéem a coup d'état mooy ñoom Tabarès de Soudan mais ñoom dañ doon waaj a téye dëkk bi pour mu bañ a dugg ci guddi léegi en 2000 ba Ablaye Wade gagné Abdou Diouf am na ay kàngamu PS yu ñëw taxaw ni Abdou Diouf am na ñoo xam ne mënu ma leen tudd parce que nekkatuñ fi il n'est pas question ngay jox nguur gi Ablaye Wade daal di bañ général Lamine Cissé ba woon nga xam ni moo organisé woon élection yi du woon sax chef d'état-major moo tënk Abdou Diouf obligé ko mu woo Ablaye Wade pour féliciter ko Ablaye Wade en 2012 ñëpp gis nañ ni mu ngi doon sikki sàkk pour toog armée gi dafa wax ak moom mois de juin 2023 bi ñu reyee 86 personnes ca la armée gi wax ak Macky Sall loolu mën naa ko wax tey Macky Sall renoncer troisième mandat bi au dernier moment la ko def parce que newoon nañ ko ñaan ci njëkk non au dernier moment la ko def dafa dégg dëkk te armée sénégalaise mooy doxalee noonu comme su ñuy wax patriotisme Sénégal mën na compter ci armée on a une armée patriotique en attendant beneen intervenant mën a ñëw loolu laa doon mottali parce que dama commencé wax ba àgg ci Jean-Alfred Diallo mais àggale ci tamit. jërëjëf Clédor macha allah ok dañuy wax
ñu ngi lay sant di la gërëm di gërëm doyen Diayte ci qualité wu intervention bi macha allah.